5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar Ousmane Sonko mi nga xam ne niki démb rek la amal la nga xam ne rek moo di ab discours boo xam ne daan nay dal lool Ousmane Sonko nag daan nay àddu jëme ci lu bëree bëri ñëw na ci li nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy waajal mu di rek tabaski gi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy dëgmal jamono ji nag ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko discours ba nga xam ne da koo def nag ni ki démb nag jamono ji loolee mooy def bës ci internet bi Ousmane Sonko mi nga xam ne jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi nag dañu koo bëgg lool rawatina sax ñi nga xam ne rek ñoo di mag ñi ndax kat sëriñam boobee nag di sëriñ Cheikh Saliou Mbacké moom nag daan na ko yónni am xar moo xam ne rek daan nay rëy lool mu di rek xar mi nga xam ne moo nekk ci ginnaawam ginnaaw ba nga xam ne rek ma ngay amal la nga xam ne rek moo di ab discours am xar moomee nag jamono ji sax moom la ñuy def la nga xam ne rek moo di ab challenge ndax kat ñi nga xam ne rek ñoo di patriotes yi nag saa bu nekk rek ñoom Ousmane Sonko rek bu defee dara dañuy génn rek di ko toppandoo tax jamono ji nag ñu ngay wax ne dañuy wut la nga xam ne rek moo di am xar moo xam ne rek dafay niroog xaru Ousmane Sonko jamono ji nag ñoom ñi nga xam ne rek ñoo bokkee ca Pastef nag ak ñi nga xam ne sax ñoo ànd ak Ousmane Sonko nag niki démb nag seen ab xol daan nay sedd guyu ci discours bi nga xam ne Ousmane Sonko nag daan na koy amal niki démb ñoom nag jamono ji nag ña ngay ñaawal ñi nga xam ne rek ñoo bokkee ca APR. ndeysaan waa APR dañoo xaar ba sonn pour xar bi mbëkk pro xar bi du ko mbëkk sëñ Cheikh Saliou ko jox ndigal du mbëkk pro ba àddina di tukki. mu nekk loo xam ne rek jamono ji moo def bës ci li nga xam ne rek moo di internet bi gis nañu benn photo boo xam ne rek jamono ji mi ngi circulé ñi gis ki nga xam ne rek moo di président Sall yor la nga xam ne rek moo di ab téléphone am nekk foofee nga xam ne rek moo di ca Makka di amal la nga xam ne rek moo di ajam mel ni koo xam ne rek day seetaan la nga xam ne rek moo di discours Ousmane Sonko bi tax jamono ji nag loolee jamono ji ma ngay circulé parce que nag ku nekk rek ma ngi koy partagé fu nekk moo di rek président Sall yor la nga xam ne rek moo di ab téléphone di seetaan la nga xam ne rek moo di discours Ousmane Sonko bi jamono ji nag loolee mooy def bës ci li nga xam ne rek moo di internet bi.